رمضان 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 67. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare yéen ñi seetaan seen chaîne bii di HDP Rediffusion ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi muy 15e nuit maanaam guddik fukkeel gi ak juróom ci weeru koor naafila tey mi ngi nekk 6 rakka juróom benn rakka bu ci nekk fatiha benn yoon iza jaa nasrullahi benn yoon qul huwallahu ahad fanweeri yoon ak juróom. naafila 15e nuit mi ngi nekk 6 rakka bu ci nekk fatiha benn yoon iza jaa nasrullahi benn yoon qul huwallahu ahad 35 fois maanaam fanweeri yoon ak juróom. wax na ni képp ko ko def dina nangu say julli ak say koor te lépp loo mës a def ci bàkkaar dina la ko defal aw yiw te mel na itam ku leel xeetu yonent bi yëpp sallallahu taala alayhi wa sallam. kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal koor jàmm jërë ngeen jëf. اجمع قلبي حول كتاب الله وامسح أوجاع الأزمان. قيام ليل خاشع نبرا